waaw gars yi bégaar nañ leen beneen yoon tey nag ñu ngi indi benn application bi ñuy wax Mosi Culinaire application boo xam ne moom mën na jël benn application mu def ko ñaar comme gis nga football bi ñun mu ngi ko yor 3 fois suñu téléphone ci benn téléphone mën nga yor WhatsApp benn WhatsApp bi mën nga ko yor 3 fois ba 4 fois même application yi ci téléphone bi yëpp muy Wave muy beneen application léegi dañ ko bëgg a télécharger da ngay ñëw Google wala Google Chrome wala nga ñëw Phoenix bi waaw foo ci dugg rek da nga mën a foofu la ñuy télécharger léegi nañ dugg Google ñëwoon la dugg nañ Google ñu bës base de recherche bi ñu bind tur bi MOC waaw gis nga tur bi yëpp ñu bind ko ba mat daal waaw après ñu bës fii base de recherche bi mu recherche mu indil ñu fii gis nga application moo nekk nii tur bi moo nekk nii gis nga fii pour télécharger la léegi dina la indi boo posé nii di nga gis mu indi la Play Store fii nii pour application mu ngi Play Store mais bu ko télécharger Play Store man conseillé ma loolu lu lay conseillé mooy nga télécharger ko fii dañuy cliquer nga xool dañuy cliquer benn yoon après ñi xaar fii dañuy xaar nag day recharger mu xaw a yàgg tuuti nii waaw parce que dafa am publicité quoi léegi ñi xaar tuuti gis nga ñëw nañ pour ñu bës télécharger fii la ñu bës bu ñu bësee télécharger bi après dinañu indi lii tamit ñi quitté encore ñu bës x bi mu ñëwaat normal ñi bës télécharger application gratuite léegi gis nga affaire bi départ gu nag mais mu ngi ci yoon bi quoi waaw gis nga léegi ñëw na fii ngay bës après téléchargement léegi nag lu tax mu ne ñun rek télécharger parce que ñun am nañ ko ba pare léegi yow fii ngay bës nga télécharger ko boo pare nga installé ko voilà léegi boo ko installé ba pare da ngay ñëw nga ubbi application bi boo ko ubbee nga def say bagage yooyu léegi fii plus bii ngay gis fii la application yi nekk buñ ko bësee dina am publicité mais publicité bi du garaaw gis nga léegi application yi 3 application yi gis ni muy Wave bi ak football bi yëpp dañ ko télécharger ñun léegi fii ngay cliquer boo cliquer fii nga taaxirlu tuuti mu ñëw des fois nga cliquer mu am publicité mais bul yàkkamte xaaral publicité ba am jeex nga dugg léegi gis nga sax application yi ñu ngi nii les application yi fi nekk nii yëpp benn bu nekk mën nga ko copier mu nekk deux application léegi bu la neexee tamit boobu nga wër fii ngay wër ba gis application bi nga bëgg a copier mu nekk pour mu nekk ñaar waaw ñu ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi bu nekkee abonné ko Technique TV la ak Technique Mobile léegi bu la neexee fii mën nga bës fii base de recherche bi boo bësee base de recherche bi comme war nañ ba sonn WhatsApp lañ soxla ñuy bës WhatsApp léegi waaw Wave WhatsApp mu ngi nii voilà léegi WhatsApp bi moom la ñuy jël ñuy appuyer ko ñu bës foofu benn yoon ñu bësee benn yoon mu indi ñu tur bi nii gis nga WhatsApp 1 léegi mën nga effacer tur bi nga xool tur bu la neex nga bind fa waaw man nga effacer tur bi nga xool tur boo neex bind fa léegi nañ effacer tur bi ñun nañ bind Technique TV waaw nañ fa def Technique TV parce que moom la ñuy liggéey après buñ ko bësee nga tur baa ngi nii nga ñu bës fii Star Production ñu bës foofu buñ bësee Star Production ñu xaar tuuti pour mu installé wu léegi nag dina am publicité voilà léegi publicité bii nii des fois mën na gudd parce que 30 secondes lay doon mën na gudd mën na bañ a gudd mais ñu xaar ko tuuti voilà publicité bi jeex mu jeex waaw ñuy bës x fii gis nga léegi application bi ñëw na nañ installé close installé waaw nañ ko installé waaw installé application bi gis nga tur bi mu ngi nii léegi ñu installé ñu xaar gis nga tur bi mu ngi nii Technique TV lañ bind ci application bi WhatsApp bi xool chiffre ko bu baax voilà léegi installé nañ ko ba pare bu la neexee ñu ouvrir bu la neexee ñu bës ok mais nañ bës ok pour ñu dem ci application yi ñu woon la voilà nañ ñu génn gis nga léegi yii moo nekk yi nga xam ne copier nañ ko gis nga léegi nañ génn ba jeex léegi ñu dugg gis nga WhatsApp mu ngi nii gis nga bii WhatsApp lañ ci bind léegi ñun suñu boss lañ ci bind léegi Technique TV gis nga mu ngi nii Technique TV gis nga léegi nañ ko ubbi nga xool ndax installé ñu fa dara léegi lañ ko defar nii léegi lañ copier léegi bu ñu ko ubbee gis nga ni dina gis nga day ubbeeku mu laaj ñi ban langage la ñuy def ñu bàyyi ko langage bi ñuy adapté mooy français bi loolu détecté
ñu bàyyi ko boobu léegi ñu def installation bi waaw léegi fii ngay bind sa numéro téléphone ngay dugal foofu comme ni ngay ubbee WhatsApp rek bu ko defee nga daal di ubbi gis nga gars yi li yomb na gis nga benn WhatsApp baa ngi nii gis nga WhatsApp bii gis nga xam nga WhatsApp bii mi ngi am numéro ubbi nañ ko pare léegi gis nga WhatsApp bii nañ dugal ñu wala gis nga dugalaguñ fi dara nii waaw affaire bi nii la quoi application bi ngay am nga dem nga télécharger nga ñëw copier tey boo amee question bàyyi ko ci commentaire yi jaa ngeen jëf kaay yow mii di seetaan Technique TV bësal fii abonné nga bës kolos bi loolu dina waral bépp vidéo buñ dugal nga bokk si ñu koy njëkk a seetaan nga bës sem booy xolaan vidéo bi boo amee question bàyyi ko ci commentaire yi jaajëf waay